واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد. Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. jërëjëf jërë ngeen jëfati mbokki di bàyyi xel seen rajo Touba Fall FM fréquence 105.5 studio Mourad waaye jërëjëf mbokki nga xam ne ñooy bàyyi xel Mourad TV biir réew ak bitim réew tam ni ñu koy defee ci mbooleem buntu kër yi maam Cheikh Ibra Fall tey ji ñëw fii ci kër Serigne Ridial Seck Gëm Bamba seen émission ndogali di am chaque jour incha allah tey nag ñëw nañ fii kër Baye Ridial Seck Gëm Bamba ndokkeel bu baax rek njaboot gi ñaanal bu baax rek Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides suñ borom guddal fanam wér cëram waaye noonu lañ koy ñaanale sëñ Amdi Fall Khady ñu ngi koy nuyu bu baax rek di ko ziare waaye ziare borom benc mi tey muy Serigne Ahmadou Makhtar mi nga xam ne moom la ñu xoolee tey Cheikh Moustapha Karim ñu ngi koy ndokkeel bu baax di ko ñaanal tawfeex ñoom nag seeni ndogu dañ koy jébbal ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Mbacké Soxna Lo sëñ Moustapha Mohamed di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wér cëram nuyu Serigne Cheikh Ami Seck Serigne Cheikh Fatim ak Serigne Sam Seck Ridial ak mboolem Ridialu laay yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax rek di leen ziar kon mbokki internet yi mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel rajo Touba Fall FM tey ñu ngi seet si tey njabootu sëñ Ridial Seck fii ci Touba Mbacké Daaru Xudoos ngir rajo Touba Fall FM 105.5 émission ndogali. jërëjëf Mourad TV jërëjëf rajo Touba Fall FM jërëjëf Touba Média jërëjëf Carrefour FM ñu ngi leen di nuyu bu baax rek di leen ziare di leen fàttali ñu ngi fii ci diwaanu Daaru Xudoos kër Baye Ridial ñu dend ak nag suñu xarit suñu Cheikh ginnaaw bi ñu la nuyoo bu baax a baax ziar la di la laaj bu baax rek cosaanu ndogali tey. waaleykum salaam wa rahmatullah soxna Awa ñu ngi delloo nuyoo ak ziar bu baax di nuyu waa Mouhalim TV di nuyu waa Mourad ak waa Touba Fall FM ñu ngi nuyu ñëpp ñi leen di seetaan ak ñi leen di déglu yëpp fu ñu mën a nekk ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax bala ñuy sori nag li ñuy def rek mooy ubbee suñuy ziar suñuy ñaan ci sunu kilifa yi sëriñ Mountakha Mbacké ñaan suñu borom defal ko fan wu gudd ànd ak wér naka noonu itam ñuy nuyu di ziar bu baax sëriñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne moo fi toogee jataayub Cheikh Mouhamadou Moustapha naka noonu ñuy nuyu itam sëriñ Abdourahmane mi nga xamante moo toogee jataayu sëriñ Cheikh Gaynde Fatma di jaarale nuyoo yeeg siyaar yi nag ci ñoom ñooñu kii suñu bunt ci moom muy Cheikh Moustapha Mohamed moom mi nga xam ne liggéey bi ngeen gis ñu koy def ci loxoom lañ koy teg ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal di ñaan itam suñu borom defal ko fan wu gudd loolu bu ànd ak wér ba liggéey bi mu am yéene liggéeyal ko maamam mu def lu raw li muy xalaat sax ci ànd ko ak ñun di siyaare nag di ñaanal bu baax nag kii suñu bunt ci ñoom ñoo ñëpp muy borom kër gi muy Cheikh Ridial Gëm Bamba moom mi nga xam ni tey mboolem kuy ahlu Ridial mooy sa kilifa mboolem kuy sol tani bi di sonnuwaar mooy sa kilifa te mu nekk fële ci tugal ñun ñu nekk fii nekkal ko fi ñu ngi koy ziare bu baax di ko ñaanal suñu borom gën a wéral cër yi gën a guddal fanam ba liggéey bii mu ñu batale mu del siwaat àndaat ko ñun nam ñu daan diggale ñuy def mu ñuy tere ñuy bàyyi ñu àndaat ak moom ci loolu jërëjëf. waaw cosaan li day maanaam li ñuy wax rek daanaka ni ñu koy waxee rek jàng Faatiha ñoo yam ci ñun fu nekk rek leeral nañ ko fa sañ-sañ ak baax ak ndigal joxe ndogu kenn rek moo ko fi daan defe joxe ndigalul togg ndogu ca jamono yooyu muy Cheikhul Khadim moo woowoon Serigne Ridial ca Njaareem booba fekk séntu bu njëkk la ci weer wi bi ñu séntoo bi Serigne Malick Ndiaye ay gëstukat ngeen da ngeen gëstu histoire am ci yoonu murit lu bari li su ku tedd ki daan yëgle ci Njaareem moom la ko daan wax mu yëgle bi ñu séentoo weer ba weer feeñ na nag sëriñ bi yëgle ne na ñëpp fas bi mu defee yëgle boobu ba ñëw sëriñ bi da ko woowaat xamal ko ni ko maanaam dañoo bëggoon nga wër foo jaaroon nga jaar xamal leen ni am na ndongo lu ñuy wax sëriñ Mor Seck Ridial mi ngi ci dëkk bi ku ci desal desu xëdd nag ko yët ndax wóorloo wuñ ko dañ koo liggéeyloo sëriñ Malick Ndiaye
mag ñi ko nettali nee nañ ba mu wëree loolu ba def ko ba pare ba dellusi am na si ñoo xamante ne nii am nañ sax fu lay defar gàtt ci guddi gi ngir ndigalu Sëriñ Tuubaa loolu bi ñu ñëwee daariwul sax ndékki waaye ndënd yi ñu yor moom la yor di tëgg ci Buqaatul Mubaarak ci Taïf ci njaareem ba mu naaj bi muy daataan joxe ndigal nag moom mu xewloog ñi mu àndal comme nii ñuy def nii dañuy woon waaw damaa bëggoon ndax sëriñ bi day borom ndombay tànk yëpp naar yeeg borom xam-xam yi yëpp a ngi fii lii may def nag laa bëggoon benn borom xam-xam ñëw laaj ma ba xaw boobu fu ma ko teg waaye comme nag boobu ba léegi ñu ngi ci yëngu bi kenn kiiwut acca nañu xewlu ñu daal di xewlu foofa lañ ko tàmbalee muy loo xamante ne nii itam da koo digaloon ndab yi ñu ngi togg di andi ni ko bis boo demee ba nga xamante gisatoo ma war na laa mën na la sëriñ di togg aw ñam rek di yóbbu sama kër doy na la sëkku sëriñ nga xam ne tey bu ñu demoon ba wala yaasu bi laa loolu sax mën naa bañ a am ci suñu dund ñun dem ba gisatuñ ko sant Mbàkke itam nii ñuy def donc mën nañ def ba waxtu xewlu jote ñu togg ndab yi defar ko ba mel na war a dem yóbbu ko ci këram loolu doone Sëriñ Tuubaa xamaloon na maam di jàll doy na la sëkku ab kii mu doon digal lu sëriñ di jàll fonkoon nag ndax jamono yooyu ginaar a gënoon a jàppandi ak i gàtt waaye da koo fonkoon daan ko def fonk ko lool di ko defee noo xamante ne da daan yéem nit ñi bi ñu demee ba nga xamante ne ni itam Sëriñ Tuubaa jóge na fi mu ñëw ci Cheikh Mouhamadou Moustapha nam daan toggee di yët Sëriñ Tuubaa mu koy togg di ko yët Sëriñ Mouhamadou Moustapha ba Sëriñ Mouhamadou Moustapha jógee fi juróomi at yi nekkal Gaynde Fatma mu togg di ko yët bi mu koy yët Sëriñ Cheikh ba juróomi at lañ nekk mu wàcc liggéey njabootam yi ko wuutu wóyal liggéey boobu kooku nag buñ ci cité ku mel ni Sëriñ Cheikh Fatim mi nga xam ne moo njëkk a wuutu ndëkke toogee jataayam mooy way juru Sëriñ Cheikh Fatim ma lee toog dañ ko duppee baayam ndax dañoo fekkantewul jamono waaw léegi nag ba mu fi jógee Sëriñ Amdi Seck di Jaal sunu wayjur fekk boobu jamono yooyu ndabul àjjuma lañ ko daan def Sëriñ si Amdi Seck di Jaal sunu waajur jël ko di ko indi def ko gàtt par suur loolu doonoon itam lu yéemoon nit ñëpp ndax jàppoon nañ ne gàtt par suur maanaam loolu boobu yombu doon ci jamono yooyu waaye bi mu ko nekkee foofu ba jóge fi sëñ Cheikh Diop mi nga xamante ni sëñ Cheikh Modou Moussa moo féete woon kër Rijaal yor liggéey bi di ko doxal ànd koog doomi sëñ Rijaal sëñ Amdi Seck Rijaal muy ñu mel ni ñun biñu demee ba nga xamante ni jóge na fi nag ci la Cheikh Rijaal mii gëm Bamba ñëw woo ñu fii ni ñu sëriñ bi lu amul tànk ginnaaw mbiram amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la war a am ca daa war a yokk ndax yëg nañu yokk ci suñu bopp léegi li ñu bëggoon di ko def ay xar léegi li ñu bëggoon ñu di ko def ay gàtt nag par jour loolu moo tax ñuy def nag par jour bi ñu demee ba ci biir nag ñu xam ne itam comme nag la ñu ciy boole ay gileem waaw nga xam ne dañuy def di kumte comme tey nii dañuy defar gileem defar nag def yu ñu daan def yëpp dolli ci ndax da ngeen gis sax liggéey bi bu ngeen duggee ba ci biir da ngeen gis soppiku gi ci am loolu moo ko waral kon liggéey bi fee la déparé ci tënk rek ndax am na loo xam ne buñ ko bëggoon a dañ ko résumer rek waaye bu fekkoon ne dañ ko bëgg a saraa dina jël waxtu yu yaatu ca temps bi ngeen di am ak li ngeen di am ci seen kii du waaw loolu yëpp dafa mën a xaj waaye programme bi daal noonu la tàmbalee foofu la jaar ba agsi fii mu agsi. waaw fi ñu ko fas yéene yóbbu nag wax naa la ni léegi ci sama biir waxtaan ni la maam Rijaal da ko daan indi Serigne Touba bi fi Serigne Touba jógee mu koy indil sëñ Cheikh Mouhamadou Moustapha bi fi Cheikh Mouhamadou Moustapha jógee ñu koy indil Serigne Cheikh Gaynde Fatma jox na ko juróomi at waaw juróomi at 1950 la maam Rijaal nelaw léegi nag bi mu ci jógee nag doomam yi noonu ma leen ko limale woon pour bañ a guddal ñoom it ñu koy andil Serigne Cheikh Mbacke ba Serigne Cheikh Mbacke jógee fi ñu koy andil Serigne Mbacke Soxna Lo bi fi ñun nag daan nañ ko yóbbu kër Soxna Xadi Fatma waaw kër Soxna Xadi mook Serigne Cheikh Gaynde Fatma ñoo bokk benn wàccuwaay ñoo bokk way juru góor ak way juru jigéen Cheikh Mamadou Moustapha mooy way juram sëñ Mourou Moustapha bu kër gi masaan xat waa kër sëñ Cheikh Al Baye góor yi waa kër sëñ Cheikh Moudou Mbend yi buñ masaan ñëw dajee kër ga da daan xat comme kër Soxna Xadi ak kees la woon ci këram mu daan wax ñun bu ñu demee ñuy dem foofu loolu moo ko yóbbu woon kër Soxna Xadi waaye bi ñu demee ba Soxna Xadi yi ñibbi aljanna nag say waajuram ci lañ ko jëlaat nag lam bi delloo ko ci loxol borom muy andil ko Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma Serigne Moustapha Mohamed
foofa la ñuy dajale itam suñu jëwrin di suñu kilifa sëriñ Cheikh Ndigal Fall ñoo fa bokk di root ñoo bokk di rooti ñoo bokk di sotti yi foofu loolu leer li ñuy def mooy di sant rek di soññee waaw sant ci ñoo ngi sant mboolem kuy ahlu rijaal ñi jigéen ñi teew ñi teewul ak ñi mënul teew ak ñëpp ci mboolem li ñu sëriñ bi boole ci jàll yëpp di soññee itam ci lii ñu nekk ndax mboolem li ñu sëriñ Tuubaa boole buñ ci duggee ànd nañ ci ñoo am ci ndam lii nag amaguñ ci ndam ndax àgg daa yombut ca dëkk bi naqaree liggéeyee lool moo tax ñi ngi soññ ñëpp ndax teraanga yi ñu togg ak nu mu mën a toll dañ koy tere la ñu woor rek waaw kon nag ñi ngi wax ñi ñu àndal ay xale moom boo àndee ak ñoom ak i ndaw léeg-léeg ñu dal rek xam ni di teral ku woor daje ku wóoru di ko toroxal loolu santuñ ko kenn ca digaluñ ko kenn itam képp ku ñu dajeel sax bu ñu gisee ni mi ngi ñuy bëgg a benn dinañ fexe rek ba sëriñ bii maanaam ndigal lii mu ñu addiye yi mu ñuy jébbaloo ab sëriñam ñu jébbal ko ci jàmm ak salaam bëgguñ daal wax dëgg yàlla di daje kenn di am ak moom benn problème wala ñuy daje kenn njaboot gi di ko loolu nag dañ ci suñu bopp lañ koy tàmbalee ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp nañu am dal am teggin am yar am teggin ba pare itam xalaat ni lii yëfi mag la ñaari mag ñoo yónni seeni ndaw rek ci seeni diggante kon loola nañ ci góorgóorlu bu baax a baax waaw loolu daal loolu la ñuy soññ ñëpp di ñu soññee loolu la ñuy soññ ñëpp loolu la ñuy soññ suñu bopp di soññ ñëpp waaw billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi sëñ Rijaal Sekk Gëm Bamba mi sunu buntu Serigne Touba di nuyu njabootam gi ak rakkam yëpp ak soxna yi di nuyu gars yi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi nga xam ne mooy Ahlu Café gi ngay gis nag jëmm bi yàgg ndax lu war naa toll ci juróomi at bañ ko tàmbaleeg léegi mu mel ni ñun ñoo toogoon xalaat ko ne kër Serigne bi kat war naa am Ahlu Café goo xam ne saa programme amee wala lu mën a am rek café gi war nañ koy doxal di ko doxal bañ ko doxalee ab diir ci lan xalaat ne war nañ cee boole meew ak was ak attaaya ndax yëfi Baay Faal daa war a yaatu waaw noonu lañ ci doxee ba fii mu ëgg si fi nii tey jii noonu lañ ci doon doxe waaw. léegi café gi moom da ngeen koy saaf wala boobu da ngeen jënd woon. waaw café gi nag moom dinañ faral di saaf danañ faral di jënd lu ñu wàll ba pare ndax programme bi am na nu mu lay jàtte noo xam ne boo bëggee nekk di saaf ak yooyu mën naa tardé waaye bu fekkee yeneen programme yi nga xam ne da nga koy waajal nga xam ne yu mel ni màggali ndogal ak gerle yu mel noonu bu ko defee yooyu dañuy yóbbaale café di ko fa saaf wala lu mel ni bu ñu demee ca tool di liggéey yooyu mais bu fekkee ci programme yi nga xam ne ndog yi heure bi diggante bi dafa gàtt maanaam dañuy dem jënd café ñëw saaf ko su ko defee buñ paree murid yi nga gis nii ñëpp ñooy dajal seenu ñaq kenn ku nekk def saw ñaq ñu boole ko takkutoo segg ko ci anam bu rafet bu sell comme nii nga ko gisee nii ak meew mi ubbil ko meew mi gis ak nii nga ko gisee nii ak meew mi ci noonu lañ koy bokk di ko liggéey ba mu sell ñu àndandoo takk suñu liggéey yi te tudd yàlla ba ca kër suñu Moustapha jébbal ko ngir jëm sëriñ bi ndax comme sëriñ bi la ñuy liggéey te lu taaral ab liggéeyam dong lañ bëgg ñu xam ne lii luy taaral liggéey bi la ñu sax ci nag fas yéene ci sax te di ci woo ñëpp di ñaanal ñi nga xam ne nag ñoo bokkoon ci Ahlu Café gi te yàlla jël leen fu mel ni sëriñ Amdi Jeng doonoon jëwrin nga xam ne ci waxtu weeru koor wi la nelawoon ñaan gi sax xam naa léegi moo si ñoo ngi koy ñaanal di sàkku murid yëpp ñu ñaanal ko ci ndax murid la woon borom pëstéef la woon borom passeport la woon ci café gi kenn mënu ko ci woon ñu ngi ko ci ziar bu baax te di ko ci rendre hommage bu baax a baax a baax a baax waaw di nuyu gaa yëpp nag di wax ne liggéey bi gis ngeen ko nii murid yëpp a ci jàpp amul kenn ku taxaw waaw li ma lay soññ mooy comme li fa sëriñ bi tegoon tànkam rek waaw fa sëriñ bi tegoon tànkam rek laa leen soññ ndax ki nga xam ne moom lañ àndal di sëñ Rijaal ab yaafu du ànd ak moom yembar du ànd ak moom ab ragal du ànd ak moom ndax moom jëf ak nangu ndigal ak xidma ci la nekk ci la ñu tàggat ñun nii boo gisee Rijaal yi ñu bëri dañoo jàpp ne du nuy nit wala daa am leneen lu nekk ci ñoom fekk na du loolu sëriñ bi moo ko def ci ñun ndax boo gisee lu mel ni xelkoom bi njëkk jën nañ ci daan doxee lu mel ni tool yi nga xam ne moom la sëriñ bi woot nañ ci doxee lu mel ni ndogee nañ ci doxee lépp loo mën a gis luy ndigal rek ñun gaynde lañ ciy doon lu taxaw suñu kanam nag bëgg ñoo baar loolu moom dañ koy effacé jàll ñun ci loolu la ñuy dox te ñu ngi ci soññi murid yëpp te ki gën a ndaw ba ci ki gën a mag takk ndiggam ànd ak sëriñ bi doon ab Rijaal di dem doo ko ci gis ci dara loo xam ne lu sëriñ bi tere la wala loo xam ne lu sëriñ bi bëggul la ñun ñëpp daal ci sëriñ bi lañ tënku ci li mu bëgg ci la nekk te ci la ñuy dox ci lañ yar suñu njaboot suñuy maam ak suñuy baay ci la nekkoon ba nii ñu toll kon ñun ci la ñuy sax gis nga murid yi boo leen gisee nga xam ne ñii Baay Faal seet lan ñu amuk taalibe lañ ñuy déggu ndigal la ñuy nangu ndigal la ñuy liggéey sëriñ bi lañ te ci leen fas yéene sax loolu daal ci la nekk waaw loolu daal rajo Touba Fall FM ak Mourad TV ñu ngi lay gërëm waaw ñu ngi leen sant yéen tamit ndax rafetlu nañ seen liggéey bu baax a baax a baax ndax gis nañ ne programme bu ñu am yéen a ngi koy ànd ak ñun ba mu jeex ci anam bi mu gën a selle
ci anam bi mu gën a sete ñoo ngi ñaan daal rajo bi gën a yokk ba fépp fu ngeen bëgg mu àgg fa dem ba doon ay télé dem ba leen dégg fépp ci àdduna bi loolu daal ñu ngi leen koy dogal ci barke weeru koor gi ci barke Cheikh Rijal Seck mi ñuy liggéeyal ci barke Sëñ Moustapha mi nga xam ne moom la ñuy yër ndogo yi waaw loolu daal lañ ci amoon luñ ci sant ay kàddu ci loolu bismillahi rahmaan barke Mame Rijal barke Cheikh Rijal waañu de nekk ñu leen di fas yéene dégg ndigal te di ko jëfe rek fas yéene nag takko rek suñu xëyee ñëw toogu ndogu ba weer wi jeex dara du ci manque du mer duñu xuloo duñu werante fas yéene togg rek jébbali sëñ Moustapha Ndiaye. ban heure ngeen koy tàng. ñun suñuy ndogu bu ñu xëyee rek tàmbali ndax fi ne presque daanaka pare na te 3 heures ngi doog a jot ñun dañuy xëy rek ñëw ci waañ wi rek di togg yàq rek ba li ñuy togg. dañuy togg añ ba pare dañuy togg añ buñ toggee añ ba pare taal ndogu yi nag moom buñ ko taalee bu bii nu togg ay gileem bu bii nu togg nag bu bii nu togg nag ak ay ginaar bu bii nu def ay gileem ak ginaar waaye maay su fenn lu nu am rek def ci waañ wi togg rek waaw. suñu mbokk yi nga xam ne ay Baye Rijal la nekk seen biir kër war a ñëw ci waañu Serigne Rijal ñi ma leen di soññ de mooy di leen ñaanal wér ak wérle nu wér tey dégg ndigal te di ko jëfe te xam ne nii ndoguy Cheikh Rijal Seck gëm Bamba yii lu yàgg la ma nga jóge ca maam borom Touba ak sëñ Rijal Mor Seck Rijal muy jëfat sëñ Rijal ba mu ne ko yaay Rijal muy jëfat sëñ Rijal ba koor dikk mu ne nan ko jox ndékki ku am de su xëtt nan ko yót muy togg ndogu ba jóge fi sëñ Cheikh Fatim Seck di togg ndogo yi ba jóge fi nu jox ko sëñ Amdi Seck Rijal mu di ko togg ba jóge fi Cheikh Rijal gëm Bamba mi yor ko yàlla na yàgg lool te sax yàlla na wér. waaw soxna Ndeye Degen Ñang maa ngi sant ñëpp di leen gërëm jox waa Touba Fall nag noo ngi yéen rek benn lan ndax maam Cheikh Ibrahima ak maam Cheikh Rijal ñoo bokk ndey rek lépp benn la maa ngi siyaare ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp yàlla na nu yàlla may wér ak wér la.
Yeah.